بالرباه والسلام مع اندفاع النقم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. mbokku julli ji mbokku taalibe yi ñu ngi ci As-Samadiyya di wàccaayu gàmm ñu ci dalal ay borom xam-xam di waxtaan ak ñoom ci mbirum gàmm ak lu soxal doomu aadama ci loo xam ne mën na koo jëmale kanam. tey jii nag ñu indi benn waxtaan woo xam ne di ko ànd ak borom xam-xam bu mag di Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ñu xam ko ci dëkk bi di borom xam-xam di bokk yi ci ñi nga xamante si ni ci yoonu murit ñi nga xamante si ni ñoom la kilifa yi wala ñi nga xamante si ni ñoo ŋànk mbirum xam-xam ci yoon bi mu bokk ci di ci liggéey yu am solo yu ràññeeku di gindi nit ñi. mas naa wax ni ay nit ñu bari ay téeméeri nit di ko topp di jariñoo ci xam-xamam ngir leer gum leer ak mën a ànd ak pédagogie ci mën a leeral ci loo xam ni lu mu compliqué nuru lu compliqué ku ko déglu ci ay waxam loolu day leer naññ ci yow da koy wax ci ay wolof yu leer misaal koy ci ay misaal yu gàtt kon ñooñu ko ñaanal yàlla suñu borom gën koo sàmm te nangu ab liggéeyam. tey jii nag ñu fas yéene waxtaan lu jëm ci wàllu gàmmu ci ay atteem maanaam li tax ñu war a gàmm ndax ku ne xam na ni borom xam-xam yàgg nañu wuute ci mbirum gàmm waaye rawatina sax ci bi gàmm jubsee dangay gis ñu bëree bëri di ci wax ak di indiwaat débat yooyu ak yu ni mel. ñu bëgg waxtaan nag lan moo tax ñu war a gàmm ak gàmm ndax lu ñu war a def la fàttali tuuti ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn ci ay jikkoom rek yoo xam ne nit ki mën na ko yóbbuloo mën na koo rey. loolu mooy première partie bi. deuxième partie bi danañ waxtaane ku ne xam na ni ci période gàmm dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yóbbaale dundu jullit ñëpp dañuy waxtaane ndax dundu jullit ñi day dugg ci biir ak dundam. moo tax bu période gàmmu jotee dañuy waxtaane lépp loo xam ne soxal na doomu aadama ndax loolu moo ko taxoon a jóg moom. moo tax danañ waxtaan naa la it ci yoonu murit ci rawatina sax ci jamono bi nga xam ne jamono yu mondialisation internet ak yu ni mel ñu bëree bëri di yëkkati ay kàddu yoo xam ni ndekk su noonu la di dal ci yoon wi wala kilifa yu baax yi nga xamante si nii ñoo ŋànk yoon wi danañ ci waxtaan loolu lan moo ko sabab ak lan lañ jàpp ne moo ko war a saafara ak nan lañ war a jëflantee ak yooyu noonu. kon xam naa ne suñ Cheikhouna bu ginnaaw nuyoo bi gis nañ ni gàmmu bu jubsee ñu bëree bëri dañuy wax yu bëree bëri yoo xam ni borom xam-xam yàgg nañ cee wuute ci ndax ñu ngi naan gàmmu bidaa la ñu jàpp ni du luñ war a def am ñoo xam ne jàpp nañ ni maanaam luñ war a def la ñu bëgg a xam ndax gàmmu luñ war a def la ak wala luñ war a def ak it bu fekkee desi ni luñ war a def it maanaam fan la ñuy sukkandiku ba xam ni lii luñ war a def la. alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Fadil noo ngi lay delloob nuyoo di nuyu itam mboolem kuy ànd ak noonu jotaay bi ak fu mu mën di nekk di ñaanal yàlla ñëpp jàmm. waaw gàmmu day ñi nga ko waxee rek waroom xam-xam yi yàgg nañ cee wuute ñii naan lu lees war a def ndax bidaa la ñi naan lees mën a def la lees war a def sax la. noonu nag dina bokk ci ñi koy def ku koy def moom kon weesu na ndax sañees na ko def léegi kon fi mu tege rek mooy diine li ci cosaan mooy luñ terewut maye nañ ko luñ terewut maye nañ ko. Yonente bi terewut gàmmu ndax amutoon ci jamono ba mu koy tere te liñ ciy def itam amu ci loo xam ne day lum tere woon kon jëmmi jëf ji terewu ko woon la mu ëmb itam terewu ci lenn kon nag luñ sañ la. ñi naan bidaa la
dama jàpp ne xëy na ak settantal lañ dese ndax bidaa neen ko xamee moom dafa am ci baatu arab bi dafa am maanaa moo xam ne moom lay firi ci làkk wi rek waaye dafa am maanaa itam moo xam ne lislaam da ko jagleel te ba nekk ni dañuy jëfandikoo bidaa ci ñaari maanaa yépp léeg-léeg nit wax bidaa te jublu ci maanaa mi mu yore ci làkk wi rek léeg-léeg nit jëfandikoo bidaa itam te jublu ci maanaam mi ko lislaam jox bu dee maanaam mi mu yore ci làkk wi day firi rek luy door a am rek lay firi bidaa bu dee maanaam mi ko lislaam jox nag mooy nit sos dara ci diine mooy sos lum boole ci diine ji te boobu moo ko sos moo xam dafa sos jëmmu ja wala dafa am lum sos ca defin ya ak tënk ya ki nga xam ne dafa indiwoon ak julli ci misaal ne julli yi kat farata yi du juróom waaye juróom benn lañ daa dindi geneen julli kooku dafa sos lu bees wala ku ne woon am na geneen koor guy faratakat ci jamono sàngam weer sàngam bis sàngam wala nangam bis ci weer sàngam woor ko farata la ñu woor weeru koor nekk farata kooku dafa sos loola bidaa la boo xam ne yonent bi dafa wax ne lu bon rek la ak réer rek la waaye ku fekk itam loo xam ne yonent bi doon na ko def waaye nag am na num ko nu ci yàlla tënke tënk nañu ci ab lim wala mu tënkunu ci jamono wala mu tënkunu ci béréb am ku def loola waaye nag mu xëtt tënk yooya wala mu am lu mu ca xëtt ba tey it loola bidaa la boo xam ne day dugg ci lu yonent bi wax ne ak réer rek la julli tisbaar ñeenti rakka la loolu borom xam-xam yëpp mas a dëppoo ku ne woon julli tisbaar kat juróomi rakka la da koy def moom kooka yàlla da koo tënk ci lim moom mu xëtt tënk booba kon la muy def bidaa la boo xam ne ak réer rek lay doon tisbaar am na waxtu waxtu yooyu ko yàlla tënk am ku ne moom ci yeneen waxtu la koy def moom daal tisbaar ci yor la koy julli wala ma ne tisbaar jant bi sooyee ba noppi la koy julli kooku jëmi tisbaar gi sosu ko waaye nag yàlla da koo tënk ci waxtu moom mu xëtt tënk booba kon kii xëtt na tënk buñ ko tënk ci lim kii xëtt na tënk buñ ko tënk ci waxtu muy jamono ci misaal aj dañ ko tënk ci béréb tënk ko ci waxtu itam ku doon def dara tudde ko aj waaye defoo ko ca waxtu yañ ko tënke wala defoo ko ci béréb yañ ko tënke kooku itam la muy def bidaa lay doon ku demoon feneen am fa lu muy wër am na fu muy dem xëy na yooyu yëpp daal loo xam ne bokkut ak béréb yañ diglee ñu ko fay defee wala mu do bokkut ak waxtu yi ko demoon ci béréb ba sax waaye du ci waxtu yi ñu ko diglee ba tey it dafa xëtt tënk bu ko yàlla tënk ci waxtu ci jamono kon loolu mooy bidaa nit ki sos jëmmi jëf ji wala ci defin wi mu xëtt ci tënk boo xam ne yàlla dañu caa tënk loolu mooy bidaa bi nga xam ne mooy bi lislaam andi maanaam lislaam andi ci bidaa mooy loolu dañuy xool gàmmu nag ndax yooyu nekk na ceem déet gàmmu li jiitu mooy tànn waxtu nit ñi tànnal seen bopp waxtu ñu fukkeelu guddeeg ñaar ci weeru gàmmu wi ci lañ koy def nañ xool ndax am na lu leen tere ñu tànnal seen bopp waxtu wu ñuy def lu baax loolu amul lañ cee def du lu baax ay yu baax la dañ fa jàng alxuraan dañ fa tudd yàlla danañ fay berndeel dañ fay def yooyu yëpp yu baax la yoo xam ne yàlla da caa xiirtal nit ñi waaye tënku leen ci nag ci waxtu néewul ne waxtu sàngam rek dañ koy def kon nit ñi sañ nañoo tànnal seen bopp waxtu bu koy def
tënku leen ci cib lim itam kon sañoo tànn seen bopp lim buñ cey def tënku leen ci béréb itam muy tudd yàlla waxoon béréb sàngam lañ koy def jàng alxuraan béréb sàngam lañ koy defe waxtaane nit ñu baax ñi waxtaane diine jàngale xam-xamu diine waxul ni béréb sàngam lañ koy def rek waxul ni jamono sàngam rek lañ koy defe kon yooyu nit ñi sañ nañu tànnal seen bopp lu leen yàlla tënkut sañ nañ cee tànnal seen bopp gàmmu loolu rek weesuut loolu ak mboolem yu bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy def ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy def du luñ sos mooy jàng alxuraan la ñuy def loolu sosuñ ko tudd yàlla la ñuy def sosuñ ko bernde la ñuy def sosuñ ko waxtaane ñu baax te yonte bi jiitu ci sosuñ ko jàngale diine ak nafar diine la ñuy def sosuñ ko kon sosuñ ci lenn nañ koy defee itam anam yañ koy defee itam amut lenn luñ ci xëtt loo xam ne dañ leen caa tënkuñ leen ci lim kon lim bu leen soob ñu def ko tënkuñ leen ci jamono kon jamono ju leen soob ñu def ko tënkuñ leen ci béréb kon béréb bu leen soobee ñu defe ko nag ñu defe ko fa loolu rek la gàmmu loolu la leneen lu mën doon foofu rek lay dugg ay màggal ak ay lépp lu dugg foofu lay dugg bu fekkee la ñuy def day luñ sos moom moo xam gàmmu lañ ko tudd moo xam tudduñ ko bu baaxut bu dee day leen yàlla tënk itam ñu xëtt tënk ba moom itam baaxut moo xam nuñ ko mën di tudde ak jamono bi ñu ko mën defee fu ñu ko mën defee waaye bu fekkee yooyu amu ci nag luñ sañ la dañoo tànnal seen bopp loo xam ne yàllaa leen may ñu tànnal ko seen bopp ndax yàlla bu nee na ngeen di tudd yàlla lu bari jooju nit ki mën na cee tànnal boppam moom la mu cey def waxu leen fu ñu koy defee mën naa tànnal boppam fu ñu koy defee waxu leen jamono ji mën naa tànnal boppam jamono bu ñu koy defee kon ci lu yomb rek foog naa ne gàmm foofu lay dugg ak yeneen yi nga xam ne yëpp nuru nañ ko ci yoo xam ne jullit ñee ko def ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo ci xam nag luñ sos la moom jëmm ji dañ koo sos loolu mooy bidaa bi lislaam bañ loo xam ne sosuñ jëmmu jee waaye da ca am tënk yu nu ci yàlla tënk am ku xëtt tënk yoo am lu mu ci xëtt ba tey loola bidaa la boo xam ne moom bi lislaam di bañ yonente bi wax ne ak réer rek la lu demewut noona nag nga xam ne kon dañ naan lu bees la loolu ku ko tudde bidaa mën na koo tudde ci maanaam cosaanu baat bi rek ci maanaam ci làkku arab loola moo tax am ñu naan bidaa bu baax am na ak bu bon ñooñu dañ ko delloo ci bidaa buñ ci jubloo maanaam mi mu amee ci làkk wi rek mooy lu sosu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu lu baax ma nga ca lu baaxut mën na ca am bu baax waaw ñi wax loolu la ñuy wax ak yeneen yu bari yu dul gàmm waaye léegi nag ñàkk seetantal gi mooy tax ba xëy na ñu jële ko fii yóbbu ko fee nga xam ne sañ nañ koo tudde bidaa bu fekkee dañoo bàyyi xel li baat bi firi rek ci làkk cosaanu làkk ko arab waaye nag buñ ci jubloo li yonente bi tudde bidaa te ne ak réer rek la loola moom duñ ci dugal gàmm ndax defuñ ca luñ sos defuñ ca loo xam ne itam yàlla dañu caa tënk ñu xët tënk ba kon du mën a dugg foofu ku bëgg a tudde bidaa itam fi mu ko koy sañe tuddee mooy bu ci jubloo rek li baat bi firi ci cosaanu làkk yi foofa nag la ñuy waxe bidaa bu rafet ak bu rafetut waaye bu dee bii lislaam bañ moom te mooy sos wala xët ab tënk moom loolu moom bu rafet amu ci moom loolu yonent bi ci la waxee ne ak réer rek la ak réer lépp lu ñu sos ak réer la lépp lu ñu sos bidaa la te bépp bidaa ak réer la te réer gu nekk itam sawara lay jëme nit foofa la jëm waaye du ne lu ñu mën a tudde bidaa rek mu dugg fa. jërëjëf suñu Cheikh naa ci leeral yu am solo yooyu ci mbirum gàmm kon xam nañ ni gàmm moom du biddaa li ñuy tudde biddaa bu ñaaw boo xam ni day jëme nit ki ci ak sa cànkute ci gi nga xamante si ni mooy jëme nit ki safara te yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko moytuloo kon gàmm manees naa wax ni te li tax du biddaa mooy ne bépp jaamu yàlla boo xam ne yàlla suñu borom tënk ko ci jamono wala tënk ko ci waxtu
wala defin wa mu tënk ko ci ne anam gi lañ koy defee wala ci limba ne te ba noppi nag tëj ko ne lii kenn sañu koo génn maanaam bu dul loolu rek bu ko nit sosee ci coobare ba mu tamit lu baax maanaam loolu moom du bokk ci bidaa yi nga xamante si ni maanaam ak cànkute la. nga joxe ci misaal ci julli juróom ku ne woon juróomi julli moo am ku ne woon am na juróom benn yoo xam ne lépp farata la waaw kooku dañuy jàpp ne def na bidaa nga ne woon nit julli tisbaar ñeent la waaye juróomi rakkaa la ñeenti rakkaa la waaye juróomi rakkaa la dañuy jàpp ne kooku kon def na bidaa kon yaakaar naa kon képp koo xam ne xamutoon lan mooy bidaa yaakaar naa bu déggee lii danañ ci jël ab leçon kon ginnaaw ba nga xamee ni kon gàmmu lu baax la lu ñu war a def kon partie bi ma jeexale ko ci ñaari laaj yi mooy am na léegi nag ñi nga xam ne ñooy gàmm nag am na jàpp naa ne war nañoo kon xool nan lañ koy defee fexe ba lépp loo xam ne yonent bi aaye woon na ko rek kon ñu jëm ko caa moytu lépp lu mu ca diglee ñu jëm ko caa sàmmante moom fexe ba jëf ji sell kon nag ñu dig kon ci nan lañ war a mën a maanaam gàmmoo fexe ba mu dëppoog ni sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina sax ci ñi nga xam ne ay góor lañ wala ay jigéen lañ jaxasoo bi wala jigéen goo xam ne dafa gis maanaam ngànt ngir bañ a mën a dem te wala maanaam nees ko mën a laabiree ba bu gàmmu jotoon loolu dar ko maanaam nan lay def ba xëy na dund guddi gi te du ko mën a yàq te du ko yàqal dara beneen laaj bi mooy ñu fa dara rek lu mel ni benn loolu te juróomi jikko la wala ñett wala ñeent loo xam ne fii jamono toll nii ak ni jamono mel manees na ko yonte bi sax léppam lu baax la waaye loo xam ne buñ ko yóbbuloo rek buñ ko takkaayoo des na mucc ci yi nga xamante si ni moom la seytaane di laxas ci jamono ji ko mën a yàqal nit ki. waaw bu dee gàmmu bu nu waxee ne kon luñ sañ la ni ko waxee nag mooy kon war nañoo bàyyi xel nañ koy defee ndax nañ koy defee buñ ci dugalee luñ tere lu jëmi gàmmu gi lañ sañut waaye lañ ca def tañ tere ko lañ sañut yooyu bokkut loolu moo tax sëñ bu mag bi muy wax ci jazbul xuluub wax na ci dëgg-dëgg lii tax ñuy gàmm li ko waral te mooy xeetu sant yàlla la ci yebal gi mu yebal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci noonu muy wax guddi googu wàccuwaay bi mu am fi mu wax ne guddi googu guddi gi yonent bi feeñe mooy guddi gi far ay sikki sàkka mooy guddi gi far ay coono moo far bàkkaar yu mel noonu ndax moom mi ñu yónni mu feeñ ci guddi googu moom mooy tàqale nit ñi ak yooyu kon jar na sant ci yàlla nga xam ne kon gàmmu day dugg ci sant yàlla ci yebal gi mu yebal yonent sallam ak li yonent bi defal mu sant ci yàlla mu wone kon loolu mooy kon li tax niñ koy defee itam leeral na ko ci te lam ca wax mooy defe ko defiin wu dëppook sunna mooy jëmmi gàmmu gi duñ ne sunna la ndax defu koon waaye lañ cey def lay wax lañ cey def lépp doon lu dëppook sunna mooy na doon lu yonent bi digle nan ko defee itam lu dëppoo ak nam ko diglee ndax ñaar yooyu mooy tax du nekk biddaa bu dee lu mu diglewut la luñ sos nga xam ne jëmmi jaamu yàlla gi ci boppam dañ koo sos biddaa la buñ dee def lu mu digle woon ba noppi waaye defe ko neneen nu bokk nam ko diglee itam biddaa la muy wax ne kon dëppoo gi sunna loolu lay firi mooy lañ cey def da doon lu yonent bi digle nan ko defee itam lu dëppoo ak nam ko diglee ku ko defee noona moo ci saña séentu njariñ tanzimuhu bis sunnati la wax tanzimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyadul minnati li muxlisin muazimi mooy def ko te lañ cey def lépp mu dëppook sunna te ànd ak nag yéene ju sell loolu mooy tax a jariñu lu man doon loolu moom ñaari sart yooyu naka jekk boroom xam-xam dañuy wax ne ñaari sart yooyu mooy tax ñu nangu jëf mooy jëf ji ne dëppook sunna
yéene ji itam na sell sëñ bi loolu la wax foofu li muxlisin ji mooy ñaareel bi tanzimu bi sunnati mooy bu njëkk bi kon na dëppoo ak sunna te na ànd ak yéene ju sell itam loolu la ci digle bu ko defee nag yañ cee def nag moom mën naa wuute ñii mën nañ cee def yii ñee di ci def yee waaye lu ci mën a xew na yëpp moom na doon yoo xam ne lu yonente bi digle woon la dañ koy defee itam na dëppoo ak ni mu ko diglee woon jàngum alquran tudd yàlla bu mooy jàngum xasida lépp ci tudd yàlla lay dugg ndax xasida yi xeeti tudd yàlla yi ñoo ci nekk ak xeeti ñaan yooyu yëpp lu baax la loo xam ne dañ koy yonent bi da ko digle yàlla da ko digle sax lay wax yàlla digle tudd yàlla digle ñaan yàlla digle jéggulu te yooyu ñoo ne ci xasida yi kon ku koy jàng ma ngay def yooye bernde lu yàlla digle la yonent bi digle ko fàttaliku ñu baax te moom mu jiitu ci moom itam sallam mooy kon di fàttaliku ay jaar-jaaram loolu luñ digle la man des na ko cee def yooyu yëpp ak jàngalem diine mooy jàngal nit ñu laaju seen wàllu diine loolu tam luñ digle la man des na ko cee def ak keneen ku ci def lu mën doon loo xam ne rek ci yooyu lay dugg boobaa la muy def luñ digle la na ko defee nag nu dëppoo ak nañ ko diglee loolu bokk na ci ñu fexe ba jaxasoo gi bañ a am jaxasoo góor ak jigéen bañ a jaxasoo mën nañoo bokk ci teew ci benn barab waaye nag ñu ci ne féete gu wàll góor ñu féete nii jigéen ñi féete nii ñu bañ a jaxasoo kuy dem ci jotaay it jotaay bu mën doon rawat na jotaay boo xam nag jotaayu jaamu yàlla la war naa sàmmante ki teggiin moo xam góor gi la moo xam jigéen ji la bokk na ci bu ñëw di xat-xatloo ko jéggi nit ñeeg yu mel noonu lor nit ñi daal ndax boobaa da doon wut lu baax waaye ma ngi koy bëgg a yàq ndax ma ngay def loo xam ne mën na caa jële bàkkaar te mooy lor nit ñi lor leen ci di leen jéggi ci misaal wala fekk fu xam ne ña fa toog doy nañ mu ñëw di xat-xatloo wala andi fa xet gu neexut loolu tam lor nit ñi la te loolu ku koy def itam di fu muy wute lu baax mën na ko xañ ndax maa ngi fay def lu ko mën a andil bàkkaar andi fa xet gu neexut wala andi fa col goo xam ne mën na faa tilimal nit ñi wala mu tilimal barab ba yooyu yëpp ci xeeti lor la yoo xam ne nit mën nay wuti lu baax waaye bu ci boolee yooyam mën naa dem ba lam doon wut mën na ko bañ a am ndax li muy def mën na ko jur lay bàkkaar bu amoon lu baax la itam amaati bàkkaar def daanaka day mujj kiit mën naa kiit li ñaan kiit mën naa mujj def ko kon yooyu yëpp ci la yu ñu war a bàyyi xel la képp kuy dem ci mbooloo rek sakkantumaa nag mbooloo moo xam ne moom dañ fay daje ngir jaamu yàlla kon lenn luy lore bu dee dañ koy defee ci jumaa wala jàkka it loolu moom jigéen ñi la gën a ñeel jigéen ji nga xam daa toll ci ngànt daa toll ci gis mbaax kooku sañu ta dugg ci jàkka wala jumaa kon moom nga xam fam mën a yem bu bëggee mën naa dem ba jege xëy na bu fekkee daa bëgg déglu la ñuy wax man caa jariñu mën na ko waaye bu mu dugg ci jumaa ja wala jàkka ja bu ko fa fekkoon itam mu ne ci biir jàkka ja wala jumaa ja loolu daf ko fay daa war a génn loolu moom xamees na ko ci mbirum jigéen waaye bu dul jumaa du jàkka nag bu àndee ngànte du te mën faa nekk la am solo mooy na fagaru rek ba du fa taqal dara te loolu foog naa nit ñi léegi fi ñu toll moom loolu kii nañ ci dañ ci fagaru ba duñ taqal fenn lenn yu mel noonu anam yooyu ci lañuy gàmmoo sëñ bi nag nee na ku gàmmoo noonu dana ci jëlee njariñu àddina ak yu alaaxira njariñu àddina ak yu alaaxira mooy moom dana yëg ak yokk ci àddinaam ak yokk fa sa yara nu mu waxu bil fadxami dana yëg ak yokk bu alaaxira itam li mu ci waxoon moom fa la yu xaasabu xadaa wax na ko ci yaxuud naa lil jannati wax na ko ci yooyu yëpp njariñ yi
ëllëg la kon danañ ci jële njariñ ci àddina dana ci jële njariñ bu àllaaxira itam ak njariñ it teew ci saa si moom te mooy jotaay ba rek fàttaliku yonente bi ak daas gi muy daasaat nit ñi xiirtal gi mu leen xiirtalaat ci lu baax loolu njariñ lu teew a teew la moom loo xam ne danay jóge ci gàmmu ak yi ca topp nag ci yoo xam ne njariñu àddina lay doon ak yi ñëwaat ginnaaw ba nag yoo xam ne njariñu àllaaxira lañu doon kon xëy na wàllu lu ko waral ak nuñ koy defee ak lu cay juddoo yooyu yëpp moom sëñ bi andi na ko ci Jazbul Quluub li Allaamil Xuyuub yonente bi ni ko waxee nag moom yàlla moo ko yebal ci nit ñi ngir mu nekk seen royukaay li yàlla digle mu woon leen nuñ koy defee ginnaaw nit la ne ñoom kon danañ xam ne danañ mën a def li mu mën a def moom itam ndax nit la yàlla wax na ci alxuraan ci béréb bi wuute ne li tax mu yebal nit ci nit ñi mooy lu mel noonu ndax bu yebaloon lu dul nit lu dul nit mënta roy ci lu dul nit rawat na lu rek loo xam moo ko kàttan fopp waaye nit ne moom ñu yebal ko ci moom dañ koy mën a roy moo tax mu ne seen royukaay la mu war koo roy nag ci lépp ay jikkoom ni ko waxee te yàlla ci boppam wax ko ay jikko yu kawe la amee jikko yu màgg kon ci wàll yëpp wàllu gone mat na ci royukaay lu mel ne bokk na ci lu mel ne jéggale ak jéllale loolu royukaay bu kawe la ci te soxla nañ ko nag ndax jamono yii daa mel ne nit ñi loolu dañ koo manqué lool mu ñëlante di jéggale di jéllale daal day mel ne dañ koo manqué lool mu tax na kon war nañuy roye loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggale jéllale gis nan bi ko waa Màkka di bundu xatal yàlla it teg ko ay nattu ñu ko daan jàppale ci nit ñi muy bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib ak soxnaam di Xadija ñoom ñaar nga xam ne ñoo ko daan gën a taxawu ci nit ñi Xadija moo ko daan dimbale ci alalam moom Abu Talib moo ko daan dimbale ci darajaam ndax li ko waa Màkka doon bund xatal lépp it daan am cër buñ daan sedd Abu Talib ndax li mu doon ci seen biir ci wàllu kilifteef kon day mel ne xeetu kaaraange lañ woon ci moom yàlla jëlandoo leen diggante bu jegee kon day mel ne mi ngi mel ne kuy bëgg a tumuraanke ci biir nit ñi waa Màkka koy buntu xatal ñi ko doon gën a jàppale yàlla jël na leen mu ne kon te moo dem feneen seeti fa ndax dana fa am ñu ko mën a jàppale mu dem Taayif waaye ba mu demee far ñu yées jëflante mu jëflante bu doy waar doy waar sax ba mu wéetee di wax ak yàlla ne ko nag maa ngi nii aw ma pexe nit ñi itam dañ maa doya dal waaye yow ñi ñàkk pexe ak ñi ñu doya dal ak ñi ñu kiyal yowee seen boroom muy lu doy waar lu daw yaram waaye teewut loolu lépp dañoo wax ne am na malaaka yi ko doon wax ne boo nu joxee ndigal rek ñii lay def lii ñu tañ ci leen diggante ñaari doj yi leen seq mu ne yàlla jéggal leen dañoo xamul rek jéggal leen dañoo xamul rek gis nga jéggal googu ni mu kawee misaal yu bare yoo xam ne wàllu njéggal la ba tey waa Màkka googu nga xam ne bu ndaxatal gu ne def nañ ko ba àgg ci mënu faa nekkati ba mu génn te muy dëkk bi ku gënal ci dëkk yépp dem Madina am fa ay at yu bari yàlla jox ko kàttan nag gu mën a dellu see ba yilifaat Màkka giñ ko génnee woon
bi mu ñëwaatee ba yilif Makka nag ñu ko daan bundu xatal ñëpp toog ci kanamam mooy ne lu ngeen jàpp ne moom laa leen di def ñu ne yow koy ku baax nga doomi ñu baax nga leen dem leen nga xam ne kon liñ ko doon def lépp amut leen lu mu ci jàpp amut leen lu mu ci fayonteeg ñoom kon loolu lu jara roy ci moom la na ko mën a fàttaliku te xam ne luñ ko war a roye la ndax yonent bi daanaka looloo ko tax a ñëw ngir nu roy ko won nu li yàlla bëgg def ko moom lu xam ne mën nañ koo def noonu itam nu roy ko ca loolu kon ci wàllu jéggale ak jéllale lu ko jara roye la woyof gis nañ ki mu doon moom moo waxal boppam ne maa gën ci doomu aadama yi te waxuma ko nag ngir ndamu waaye loolu yàlla dogal moo doon kooku ba noppi woyofoon lool mas naa am ku ñëw ci moom léeg-léeg nit ñi nga xam ne dëkku ñoo ak moom dëkk feneen tey dégg fi ko nit ñi teg ak yooyu dañ koy jàpp daanaka xam ne ab buur la xeetu buur la daal buy ñëw ci moom nañ daan wegee buur yeeg ni leen daan ragaleeg nañ leen daan kiyee noonu lay ñëwee ci moom itam mel na ko séentoo ko ne daal ci ñooñu la war a bokk fekk dañ ko xamul am ku ma sa ñëw jóge feneen ñëw bi mu ñëwee di wax ak moom mel ne daal ku ko ragal ngir nga xam ne ñu wax ak buur yi booba rek booy wax ak buur daanaka da ngay xaw a jaxasoo sax mu ne ko waxal ak man rek ndax man duma kenn ku dul doomi soxna su nekkoon fi daan lekk ay seel bëgg wala ne moom ñëpp a yem amul lenn lu mu jàpp ne dox na digganteem ak nit ñi ci loo xam day tax mu ne ci seen kaw woyof googu mu woyofoon moom itam lu ko jara roye la amut ku ko mën a ëpp daraja dara ju mën doon nag daraja ci diine kenn mënu ko ëpp ndax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daraja ci àddina ji kenn mënu ko ëpp ndax moom moo nekkoon njiitu réew amul ku ko ëpp daraja ci réew mi foog naa ci wàllu googu kon moo ëppoon daraja ñëpp ci wàllu yëpp waaye taxutoon nag mu wane ci lenn dafa woyofoon lool daañ di wax ne nit rek ku mën di doon koo xam ne sax nit ñi bàyyiwuñ ko xel nga xam ne jàppewuñ ko sax ci ñi ñuy bàyyi xel sax bu amee yitte ci moom bu ñëwee wax ko mën naa ànd ak moom di wër ba yitte ji faju fu nañu mu dugg fa ngir yitte jooju faju lu woyof lay wone koo xam ne gu ñu war a roye ci moom la noonu ñi nit yi kese ak borom daraja yi yëpp war nañoo roye ci moom loolu ndax daraja moo ko ëppale ñëpp daraja ci wàllu diine ak daraja ci wàllu àddina yëpp moo ko ëppale ñëpp wala boog kenn ëppalewu ko bu dee ci diine moo ko ëppale ñëpp bu dee ci àddina itam kenn ëppalewu ko ndax daraja àddina mun taweesu yilif am réew te yilifoo leen ci sañ bañ waaye dañ laa nangul li nga yilif dañ laa nangul mooy luñ bànneexoo kon loolu dara joo xam ne amul dara ju ko féete ko ci wàllu googu loolu lépp teewul mu woyofe woon noonu kon woyof googu itam war na ko mën a roy ci moom dañ daan wax ne këram bu fa masaan dugg day jàppale waa kër gi ci liggéey bi soxna yi da leen di jàppale ci liggéey bi bu doon nege ni dañ naan mën naa tànn ceeb wala di xooli soble wala yu mel noonu jamono yooyu yeneen yitt la ñamoon ñoom waaye da leen ci daan jàppale yooyu yëpp day wone kon ak woyof kon lu ñu war a mën a roye ci moom la moom itam woyof bu ñu waxee kon jéggale ak jéllale wax woyof lu bari dugg na ci biir jikko yu yeneen jikko yu bare dañu dugg ci biir ñaari jikko yooyu muñ mën na caa dugg ci biir jéggale ak jéllale ku mënta muñ du ko def ku mën a muñ mooy mën a jéggale mooy mën a jéllale woyof gi itam mooy maye lu bari tabe itam bu ko defoon la lool tabe
Anas ibnu Malik mi nga xam daa taxaw woon ak moom daan ko liggéeyal mot fukki at nee na musta gis ku tabeene moom musta gis ku tabeene moom kon tabe li ko war a mën a roye la tabe te doontoon ku amu àddina doontoon ku ko am te bu ko sooboon mu am ko ndax yàlla nee na ko boo bëggee ma defal la ko waaye moom mu tànn rek nekk ab jaamam mu tànn nekk ku tabe la woon ku tabe la woon yooyu yëpp kon ay jikko la yuñ war a roye ci moom ndax li ma ko waxee moom liggéeyam mooy ñëw wonnu li yàlla bëgg ci nun nu man koo roye ci moom ba jéemu mel nun tam li yàlla bëgg nu mel ni foog naa ne yooyu mënees na ko tënk ci ay jikko yooyu yëpp lañ ko war a roye waaye yii jamono yu ñu toll xëy na aajo ji gën na caa jëm. jërëjëf suñu jox naa kon xam naa ni ñaari tomb yooyu leer na mooy nan lañu war a gàmmoo ak nit ñi ndegam ginnaaw xam nañ lu baax la nan lañ ko war a defee moytu ci lépp loo xam ni ab safaan la wala lu yàlla diglewul la te mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko aaye dañu góorgóorlu sax ci soññee nga ci wàllu sellal gi mooy fexe ba yéene yi maanaam sell ndax jëf lu mu rëy wala lu mu ndaw yéene ji ci lay dellu yéene mooy rëyal jëf wala moo koy ndawal kon loolu yaakaar naa ni leer na nañ ak lu jëm ci wàllu jikko yi it yaakaar naa ni ñaar yooyu nga ci wax doy na sëkk ci képp koo xam ne takkaayoo nga koy yeneen jikko yëpp day ndax yu baax yi moom day xëccante dugaloo ci ñaari jikko yooyu noonu yaakaar naa yeneen jikko yu yëpp day daal di ñëw kon xam naa ni ñu dugg nag ci partie bu mujj bi nga xam ne moom moo ci des te mooy lu jëm ci wàllu ni jamono di tëddee te loolu xëy na mooy sunnatullahi fil ardi gis nañ ni yoonu murit ci ni jamono tëddee rawatina ci fi mondialisation toll ak ci wàllu internet waxukaay yi bëri te ubbiku ñu bëree bëri dañuy jël ay kàddu yoo xam ni yu safaanu la wala ay attaque di ko jëmee ci yoon wi wala di ko jëmee ci kilifa yoon wi moo xam sëriñ bi la wala ñi nga xamante si ni ñoo àndoon ak moom ci di ko sikkal wala di ko jéem a tilimal ak yu ni mel ñu bëggoon a xam nag maanaam ndax mënees naa jàngal loolu maanaam ñi koy def xëy na jubluwaay bi ñoom ñoo ko xam waaye xëy na jàngat rek maanaam lan moo waral maanaam attaques yu mel noonu di am ak it attaques yooyu it maanaam mu murit yi wala mën a jëflanteeg maanaam attaques yu mel noonu ndax am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni ñooñu kenn waru leen war a bàyyi ñuy wax am na ñoo xam ne jàpp nañ ni ñooñu dañ leen war a tontu di leeral ak yu ni mel maanaam daal kon lan moo ci war a nekk rek maanaam taxawaayu murit bi maanaam ci yu mel noonu bala ñu xëy na dikk ci solution yi xëy yu mel noonu. waaw loolu ni nga ko waxee rek moom moo dundu gee ànd muy tooñ ndax tooñ rek la tooñ moom moo dundu gee ànd nag jekk moom am na ñoo xam dañuy tooñ tooñ nag baaxut te du jikki koy def itam ñàkk a jigga mën naa feeñ fii waaye bu feeñut fii itam dana feeñ ëllëg yonent bi dafa wax ne yàlla danay bàyyal kuy tooñ ba mu jàpp ne dara rek ci dul fekk waaye bu demee ba téye ko du rëcc yonent bi wax ne tooñ bu àllaaxiraa ay lëndëm lay doon kon moom mu rëcc mënu ci am ku mel ne dara fekk ko ci fii itam boo léegi dara dana ko ci fekk kon mooy tooñ jërta def ku fekk koo xam ne ay nit ñu dul jeex warmal nañ ko fonk ko
naw ko doyloo ko te yow loo man di wax ci moom it bu fekkee yow da nga àndut ak ñoom ca loola warmaaloo ko nawoo ko doyloo ko fonkoo ko mën naa am sax da ngaa jàpp ne ku réer la boo ko jàppee sax boo jàppee ne ku réer la waaye li nga jàpp ne ku réer la it am na mbooloo mu dul jeex moom moo xam ne fee lañ ko teg ñoom lii xel mooy nit buy wax daa war a séentu wax ji am njariñ te ku mel nii ci ñi ko teg foofa yow mi nga xam ne yow tegoo ko foofa loo man di wax ci moom ci lu ñaawit du tax ñee ñoom nga kii ci kenn nga tax kenn wàññi ca fu mu ko tegoon kon say wax amul njariñ ci ñoom ñi nga bokkal xalaat ci moom itam boo waxutoon ci moom yu ñaaw yooyu itam du tax ñu fekk si ko ndax xas ngeen ci bokk xalaat ba noppi kon wax yu ñaaw yi ngay wax ci moom amul njariñ ci ña ànd ak moom teg ko foofee ñu ko teg amul njariñ ci ñi bokk ak yow taxawaay ci moom itam ndax ñàkkoon kaa def du tax ñu fekki ko du wàññi dara ci ñoom ñàkk a nawloo kuñ ki ñàkkoon a nawloo te nag lor mën na cee juddoo wax gi ngay wax lu ñaaw di ko teg ci ku mel noonu lor mën na caa juddoo nit nag buy wax mbaa muy def daa war a xool la muy def mbaa mu di ko wax ndax njariñ la ca séentu boobaa mooy tax mu jara wax mbaa mu jara def bu ci séentu njariñ séentu ca lor sax jërut wax jërut def sakkantuma nag séentu ci njariñ te lor mën caa am loolu kon ci xel rek ñiy def loolu ñuy def dëppuut ak xel mu rafet koo xam ne loo mën di wax ci moom lu ñaawit ña ko teg fañ ko teg moom doo wàññi dara ca fañ ko tegoon ñii nga àndal bu fekkee da nga ne ñoom nga bëgg a aar ba duñ ko fekk itam jëru ko ndax ñoom xas nañ ko teg fañ ko teg ba noppi te nag mën na laa jural lor yow mën na koo jural am mbooloo itam kon du am xel du xel mu rafet te ci sun aada nun aaday lislaam ci boppam ak aaday africain warmaal mag da caa bokk warmaal mag ak noo ko mën di jàppe waaye ginnaaw mag la rek mag gi rek sax waxuma fu ko am mbooloo teg ak yooyu yëpp waaye jëmmi mageel rek day jox nit warma ci sunu aaday africain ñun ak sunu aaday lislaam sakkantuma muy mag moo xam ne nag ñu dul jeex daa am fuñ ko teg loolu warmaal ko moom jaadu na warmaal ña ko teg fañ ko teg itam jaadu na sañ ko faa bañ a teg waaye nag warmaal ña ko fa teg jaadu na warmaal ko moom ngir lim doon mag jaadu na mooy xel mu rafet itam moo dëppoo ak sunuy aada itam aaday lislaam ak aaday africain kon loolu ci wàllu ñu koy def la bu dee nag ñiñ koy jëme ndax tooñ gi ñañ koy jëme ñañ jëme tooñ gi kon ñee ñooy tooñ ñiñ jëme tooñ gi nag ñoom da cee am yu wuute am na lu jar tontu am na lu jarut tontu lu ñuy tontu mooy koo xam ne li muy wax da koo teg ci lu mu jàppee firnde lu mu jàppee firnde kooku moom ginnaaw li muy wax moom jàpp na ne tege na ciy firnde kooku mënees na ko tontu ci firnde yooyu la mu jàppee firnde ñu tontu ko ca mën naa nekk waaye koo xam day wax waxu ñaaw nii rek moom te wéeru ko fenn sax waxu li muy wax waxut fu mu ko teg kooku du ko ñuy tontu boo koy tontu lay wax ndax moom li muy wax waxut fu mu ko teg waaye ki nga xam ne li muy wax na fu mu koy teg kooku moom mënees na koo tontu ki nga xam ne nag li muy wax moom waxut sax fu mu ko teg kooku moom dañu xam tooñ rek la bëgg wax nit ki lu ko naqari rek la bëgg muy mbooloo mu dul jeex mi nga xam ne fonk nañ kooku wax leen naqari rek moo ko tax a jóg kooka nag man at yi yëpp maa ngi wax ne ñu mel noona
jërut di soow ak ñoom ak di leen tëkkoog yooyu jëru ko dañ leen di yóbbu ci yoon rek mooy dañ leen war a yar bi ci gën nag mooy bu yoon def loolu moo taxit nag yoon war a am tey doxal yoon ndax bu yoon amee di doxal yoon kuñ tooñ dal maa dem ca yoon jàmbat fa yoon def ca la ca war waaye bu yoon amut wala doxaluñ ko boobaa la mën a jur ca mujj ga mooy nit ñi di fajal seen bopp te loolu jar moytu la moom bu yoon amee nag dañ koy doxal kuñ tooñ koy dee dem ca yoon te yoonu Sénégal fi mu ne nii xëy na ca ginnaaw bàyyiwuñu woon xel lu mel noonu muy ñi nga xam ne ci wàllu diine yi nit ñi fonk ci wàllu diine daal nit ñi yi ñu fonk ak ñi ñu fonk te diine waral ko bu njëkk yoon aaru leen woon waaye léegi am na copp yi mujj am ci li ñu tuddee code pénal dugal nañ ci loolu léegi nga xam ne yoonu Sénégal léegi mi ngi aar li nit ñi fonk ak ñi nit ñi fonk te diine waral ko ku leen ñàkke wor ma sañ nañ ko yóbbu ci yoon dana ko war na koo àtte war naa am ay daan yu mu ko teg man damay wax ci at yu mujj yëpp ne moom ñu mel noonu ñoom jëflante bi foofu rek la war a jëm fa la war a jëm di leen yóbbu ci yoon mu leen di yar rek ndax yar lañ aajowoo waaye aajowoo wuñ tontu ndax waxut lañ leen di tontoo ki nga xam ne li muy wax nag moom mi ngi koy teg ci lu mu jàppee ay firnde kooka moom manees naa wax ak moom tontu ko leeralal ko buñ ko defee ba noppi nag teewul mu wéy ca nag ñoo xam ne kon léegi yematut ci jàpp ne li muy wax noonu la waaye daa àgg ci moom it doon ab tooñkat tooñ moom ku àgg ci moom nga xam ne nag li nga xam ne tooñ rek ko tax a jóg moom wax la loolu naqari rek moo ko tax a jóg kooku moom day tooñ kooku nag moom yóbbu ci yoon rek yóbbu ci yoon. waaw xam nga Sénégal nag moom liñ fi yàgg jàmbat du rek ci wàll gi waaye wàll yëpp mooy lu ci bari tëral nañ tëralin yu rafet waaye nag taxaw ci ñu doxal lañ tëral moo fi manqué wàllu yoon it noonu la mooy tëral na yu bari am na yum tere ku ko def am na ay daan yum ca teg waaye doxal loola nag moo néew ci réew mi naka jekk ginnaaw nag am na ay njiit yu bees ñu jiite réew mi ñu bees te ñoom bokk na ci li gën a fees ci liñ ne mooy seen doxin di seen bëgg-bëgg mooy liñ tuddee rupture mooy doxin wu fi amoon te jaaduwul rek moom ñu jubbanti ko mooy ñu bañ a wéy ci doxin wu jaaduwul daal kon di doxal yoon buñ dee doxal yoon rek ndax loolu mooy indi jàmm cim réew doxal yoon ndax buñ doxalut yoon nit ñi dañuy fajal seen bopp te loolu moom du indi jàmm li indi jàmm kon mooy yoon am tañ koy doxal boobaa jàmm am kuñ tooñ ku ne mu mën a dem ca yoon jàmbat fa ñu teg ko tooñ ñu teg ko ci yoon daan ya yoon wax ne moom lañ koy daan ñu daan ko jàpp naan nag man ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy tooñ kuy tooñ ku ne moom ci anam gi rawatina ci wàll gi fekk ko koo xam ne ñu dul jeex dañ ko wormaal fonk ko naw ko doyloo ko ngay wax ci moom lu juunu ci anam goo xam ne xam nañu naqaral leen rek moo la ko tax di def kookom dañ ko war a yar rek waaye du ko ñuy waxal di ko tontu dañ ko war a yar. waaw bu dee li ma ko waxee mooy bu dee koo xam li muy wax day indi lu mu jàpp ne ay firnde la kooka moom bu kenn waxut ñi dégg la mu wax wala ñu ko jàng mën na ci am ñu jàpp ne tege na fenn ndax mi ngi wax fa mu ko teg te keneen ñëwut leeral ne
teguwaay ba dëgërut kon kuy jàngale mbind maa mu koy dégg te xamut dëgg-dëgg mën naa jàpp loola kooka moo jar a tontu waaye ki nga xam ne ni ma ko waxee moom li muy wax amul fenn fu mu ko wéer kooku mu yar rek la jar a def yar waaye foog naa lu am solo lool it ci loo xam ne dana mën a dox diggante nit ñi di gëm lu ay yàqkat di wax bokk na ci li ko gën a mën a fànq mooy ñi nga xam ne ci ñoom la ñuy wax loola seen doxin ñoom ci seen bopp seen doxin xam nga sëñ bi mas naa wax ne bu leen bokk ci ñi tax ñu may xeeb mooy koo xam ne da ngay dox doxin wow du woowa dañ cee jaar yëpp sëñ bi loolu waxoon na ne bu leen ca bokk ku ca bokkut kay ci la war a jéem a bokk mooy koo xam ne day tax ñu naw ko moom ku ko xamut tam te xam ñii koy tuddoo seen doxin rek dana tax ñu naw ko moom mi nga xam ne moom la ñuy tuddoo safaan bi bañ a am xam li ñuy wax ne alaaj Malik waxoon na ko ne ma bu xamutoon sëñ Tuubaa sax bu ko xamutoon xam na ko waaye bu ko xamutoon sax sëñ Mbàkke Buso moom xam na ko sëñ Mbàkke Buso mi mu xam kum nangoo topp ci ginnaawam rek dana xam ne kooka ca gaaye la bu ko xamutoon sax mooy loolu mooy sëñ Mbàkke Buso kon daa bokk ñi nga xam ne ku leen xool rek ku leen xam dana naw ka ñuy tuddoo foofu nag lu ñu war a jéem a nekk buñ fa nekkee rek boo amee keneen kuy wax leneen nit ñuy xool moom te ci gis lii dañu xam ne kon leen ñuy wax tegewut fu dëgër waaw ndax jëf ji ñuy gis moom ñii mbooloo mii di tuddoo kooku moom nii ñu mel dañuy xam ne kon ku wax lu wóotu ak loolu itam loolu ay wax la rek kon loolu lu ci am solo la moom mooy fexe bay dox doxin wow dana safaanoo ak lu ñaaw li ñuy bëgg a taxal sëñ bi ci boppam wala yoon wala mbooloo loolu lu ci am solo la lu tee nag lu jar tontu ñu koy tontu ku jare yar itam ñu sabab lu bañ yar ko waaw yooyu daal foog naa ne yett yooyu mooy fexe ba sun doxin moom safaanoo ak lu ñaaw li ñuy wax nga xam ne lu ñaaw li ñuy wax amul lenn loo xam dañuy mën a joxañ suñu doxin delloo ko ci te muy lu wér la ca topp mooy ku jara tontu ñu tontu ko te nañ ko war a tontoo ku jara yarit ñu sabablu ci ñu yar ko waaw ñett yooyu foog naa bu àndee daal mooy sunu war a gor waaw ndax dana tax mu jeex ak wala mu wàññi ko nag loolu meneen mbir la waaye moom mooy sunu war a gor noonu muy sunu war a gor daal ci taxawaay bi nu war taxaw ci lu mel noonu ku jara tontu ko ku jara yar nu sabablu ci ñu yar ko ak nag sunu doxin noonu nu fexe ba mu safaanoo ak yu ñaaw yi yiñ bëgg a taqal yoon wi waaw kàddu yu mujj yi de xanaa sant la yow ci taxawaay bi ngay taxaw ak ñi ngay àndal di fàttali itam loo xam ne rek day lu ma ñor te mooy nit la muy ne daa war a leer ci moom lislaam ji nu nekk daa war a leer ci nun kon dañuy nekk ci lu leer ci wàllu lislaam ju leer lañu war a nekk murit gi nu nekk itam daa war a leer ci nun kon lu nit di def ci murit daa war a leer ci moom ami cëslaay yu leer cëslaay ci murit nag mooy sëñ Tuubaa rek lu jóge sëñ Tuubaa am njàngaleem mooy cëslaay ci yoonu murit ñam yaral boppam nam leen yare loolu cëslaay la lim bind bàyyi fi loolu cëslaay la doxin moom doon doxe moom ci boppam cëslaay la yooyu ñooy cëslaay yu leer ci yoonu murit
kon lu nit di def ci murit moom da ko war a mën a delloo ci lenn ci yooyu. lislaam it xam nañ ay cëslaam yu leer moom itam ponki lislaam yi xam nañ ko, ponki ngëm yi xam nañ ko, yàlla araamal xam nañ ko, yàlla daganal xam nañ ko. yooyu ñooy cëslaay yi. kon nit kon daa war a nekk ci lu leer daal ca lam ne da caa war am lu ko leer. loolu daal xëy na bu ma dee tëjee mooy loolu, mooy nan fexe ba li nu nekk nu am ci lu leer te bañ cee doxe njort ak foog ak xelum bopp ak xalaatu bopp. nit ki di xalaatal boppam wala ñu naan yëg-yëg, yooyu yëpp wax dëgg yàlla bokku ci. bu dee lislaam daa am fu ñuy dellu, bu dee murid itam daa am ci lu ñuy dellu, waaye yëg-yëg kenn du ci dellu. kenn du dellu ci yëg-yëgu boppam ngir dund ak muritam wala dund lislaam, waaye dañuy dellu ca cëslaa yi ñu war a dellu ngir ma dund sunu njullit mën a dund tam sunu murit. di jéggalu ñëpp nag, di sant ñëpp itam. wa salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi, xam naa ni loolu la leen indiloon ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne war nañ ko seq ak sëñ Seexuna, te mooy li nga xamante si ne mooy xew ci jamono, te mooy attaques yi nga xam ne mooy xew ci yoonu murit ak yu ni mel. te comme ni nga ko waxee loolu moo ak tooñ la, te tooñ moom du jug ci kaw suuf. kon fexe xool noo jëflanteeg moom, waaye du loo xam ni lu mën a ñàkk la, ndax mooy sunnatullahi fil ardi. te it mu wax ci lu am solo yoo xam ni maanaam ni ñuy jëflantee ak moom, te loolu mbokk taalibe yëpp war nañ cee bàyyi xel. ndax bu ay xew-xew di am ci jamono, li tax waxtaan ak borom xam-xam yi ak ñi seen xel rafet, li tax mu am solo, dañuy orienté nit ñi ci yoon yi nga xamante si ni moom lañ war a jaar. te ñetti yoon yi mu wax maanaam ci la képp koo xam ne wax na loo xam ni lu aajowoo lu mu jàpp ni moom ay firnde la ca moom, ñu indil ko ay firnde it loo xam ne day ñun moom la ñuy teg ba xamal ko ni foofu firnde yooyu mu indi kat firnde yi ñu indi da koy dàq. kon loolu mooy bi ci njëkk. képp koo xam ne day wax loo xam ni la muy wax ñaawal nit la ak ñàkk teggin, loolu nag moom dañuy jëflanteeg moom ci wàllu yoon, maanaam dem ci yoon am taxawaay yu mu ca am. te yoon it fexe ba taxawaay bépp muy am mu nekk taxawaay bu maanu, di jug ci yu mel noonu. ndax doxee ñàkk a jug ci yu mel noonu wala yeex gi mën naa indi lu ne ci am réew, mën naa indi lu ne ci ab xeet. kon loolu lu am solo la loo xam ne it lu mat a bàyyi xel la. waaye it bi ci gën a am solo it mooy ñu fexe ba ku mën a wax donte indi nay firnde wala indiwut firnde, maanaam ñu fexe ba suñuy jëf di tontu loola, ba suñuy jëf di tontu loola. lu nit ñaawal sëñ bi ak lu nit sikkal mbiram, mooy ci yi mu teg ci yoon wi, donte indi na ci ay firnde yoo xam jàpp na ne mooy ay firnde, ñu fexe ba suñuy jëf daal kenn du ci gis loo xam ni luñ koy nawadee la moom sëriñ bi, wala luñ koy xeebe wala lu ñuy xeebe yoon bi. waaye fexe ba na sëñ Mbàkke bu sa defoon bi ko nit ku baax kooku Alhaji Malick radiyallahu anhu gisee, mu doyloo ko rek walis muy xam kan mooy sëñ Tuubaa. bu xamutoon sëñ Tuubaa sax doxi kii ni mel ni ci xam-xam, ci jëfe ak mbaax, doy na ko sëkk ni sëñ Tuubaa moom borom wilaaya la. ndax kii ku mën a topp rek kooka ku réy la. kon loolu jàpp naa ne li gën a am solo daal kon ci jamono ji ci ni ñu mën a jëflante ak moom, fexe ba suñuy jëf di weddi lu bëree bëri. kon loolu muy lu am solo loo xam ne suñu soxla ñu ngi la ci gërëm bu baax, di ñaanal suñu borom yooyu dolli la tawféex, ndax bokk na ci royukaay yi gën a mag ci yoon wi ngir aw doxinam. ndax ni mu ko waxee léegi ci ne nit ki lépp lu muy gëm rek, moo xam ci diine ji la wala ci yoon wi, waru cee doxinu gumba. maanaam yëf yi loo ci bokk ak loo juddoo da nga war a jiima fexe gëstu ko ba xam ko ba mu leer ci yow, leer ci sa bopp. leer gi ci yow sax dina la indil lépp lu xew di nga xam yow ci sa bopp automatiquement taxawaay bi nga xamee ne si nii yow war nga ko caa am. kon loolu mu am solo, mu nekk lu am solo loo xam ne daal maanaam sëñ bi foofu la bëggoon ñëpp nekk fa, ndax lépp li mu doon def lépp bëgg nit ñi génn ci ak réer la. ndax na mu waxe woon ne
alxilmu xaayidun alxilmu xaayidun lima aljahlu xaayidun lima yadul maanaam ak réer day ñoddi nit ki jëmee ko ci ak loraange kon loraange yi yëpp maanaam ak réer a ko waral waaye xam-xamit day ñoddi nit ki jëmee ko ci njariñ kon jàmm ak njariñ mi ngi ci xam-xam mi ngi ci xam-xam gu ràññee waaye ak loraange ak càngute mi ngi bawoo ci ak réer te ñaar yooyu la sëriñ bi digle kon loolu it moom it mu ci royukaay ci doxinam ci ñu bëri ñu dëgg yàlla ñëpp naw ko ci doxinam ci ni ñu ko waxee léegi ni sax ci fonk rendez-vous geeg xeetu mel noonu moom daa dem sax ba ñëpp xamandoo ko ba kon loolu it jàpp naa ne bu ko ñëpp defee maanaam ñëpp danañ mën a tegu ci yoon mu nekk koo xam ne it murid dëgg la waaye di nit ku làqu it te loolu moom lañ soxla ci ab jaam ndax Sëriñ Tuubaa day wax ci Masaalik ne bokk na ci li nga xamante si ni mooy baaxal jëfu nit ki mooy jëf ci sax te ndëbb mu nekk koo xam ni nit ku baax la ku woyof li mu doon wax ci jukko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun de gis nañ ko ci moom ndax ci ak woyofam ci tabeem it tax te yàpp naa ne tabe gi ci gën a rëy mooy tabe ci sa daraja waaye tabe ci sa xam-xam ci loo sàkku ci moom rek maanaam mu jàppandeel la ko woyofal la ko ba nga am ci li nga bëgg lépp te yaakaar naa ne jotaay bi loolu firndeel la ci kon moom it di royukaay boo xam ne daal ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko sàmm suñu borom gën koo aar waaye lépp lu muy defit maanaam suñu borom gën koo nangu bu baax a baax rek ci barkeb sëriñ bi kon ñi ngi sant yàlla bu baax di leen jox di daje ba beneen jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. laylatu mawlidi nabi laylatu maawi riyabi wal falaax maa sururi wan najaax bi ar-rabaax wa salaam maa indifaa'i niqami ليلة مولد النبي